salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si naa def. maa ngi fi. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. maa Xadi fii lay liggéey. maa Xadi waa fi nga liggéey kay. anam. fa dem marché. yow yaay Rose. déedéet man magam laa. magam. yow ñaata at nga am. man 22 ans la am. 22 ans. kon Rose moom ñaata at la war a am. tante maa jàmm la. dangay laaj ci atu Rose. maa Xadi man maay bàjjani man maa yar maa Xadi ñun xamuñu lu dul liggéey daan doole ñaq tedd Rose di menacé maa Xadi di menacé man sama njaboot pour lan la. dëgg la kay waaye yow sax an sa yaay. sama yaay dafa voyage tante. foo voyage. moom laa fi waroon a fekk jàkkaarloo ak moom. wax nga dëgg sax de waaye Rose buy menacé maa Xadi c'est parce que xelu xale moo ko jàpp ndax gis nga Rose man mi 4 ans laa ko magee 20 ans yu mat sax amu ko xelu xale ko jàpp parce que man mi magam duma ko def te suñu mag na fi mbay tamit du ko def. dama lay laaj ndax xale dina xam menacé waate ak ay jël arme dama lay laaj lool seen yaay nag laa fi waroon a fekk bu fekkente ne yarul njabootam man ma yaral ko njabootam maa Xadi dafa am mbokk. wante jàllal si saal bi xaar maa Xadi bu ñëwee incha allah maa Xadi jàllal si biir xaar ko mu ñëw. maa Xadi problème am na. problème bi demee na. maa Xadi li ma na fi mbay di faral di wax yëre tilim yi ci biir kër gi lañ koy fóotee. lu ma waral ngay loolu génn ci mbedd bi. lan moo waral loolu. yow maa Xadi Rose bu la tegee mat rek loolu lampe torche la fonctionné wul sax déjà lampe xanaa gisoo ko mais maa Xadi Rose loolu bu ko defee c'est parce que yi fi jigéen la ala doon napp pour jël sa fit mais am na yoo xam ne du ko def tamit ah maa Xadi Rose daf ma menacé ne daf may rey te man xaw ma xuloo xaw ma xeex yaa may dégg loolu moo tax na ma wax ko sama bàjjen. déjà yow sa bàjjen fii la ñu xaw ma ko ko wan kër gi xaw ma kan moo ko wax ci waxu ko sa biir wax nag yaa ko wax maa Xadi yow loolu waru la waroo ko woon def de te gis nga loolu man duma la ko def na fi mbay na la ko def kon nga war a xam ni Rose xelu xale moo ko jàpp. mais daf maa menacé ne daf may rey man xaw ma xuloo xaw ma xeex moo tax ma woo sama bàjjen wax ko. maa Xadi moo dëgg dëgg la mais danga war a xam ne désormais ci famille bi nga bokk am na yoo xam ne moom waroo ko woon a def vraiment déjà moo ngi ne ci salle bi toog sa bàjjen nag ci salle bi fi mu ne nii nag duggal nga régler situation bi parce que lii moom ça devient critique. waaw baax na. bàjjen kañ nga fi ñëw. yëg nga ne ñëw naa fi ndax xale bi ma fekk fii muy fomp bi ngay wax ak moom maa ngi lay dégg. bàjjen man dama laa expliqué pour nga xam mais man waxuma la woon nga ñëw fii lan moo tax nga fii ñëw. dama lay laaj yow suñu kanam yi ndax dañ cee liir ñàkk fayda wala dañ ko cee gis wala matati. maa Xadi sa papa daf ma laa dénk mbindaan du jaam daan doole la ñun duñu ay jaam loolu laa bëgg nga xam ko te nga def ko ci sa bopp bi sa papa daf ma laa dénk doon nga jàng bàyyi nga jàng bi sag am jom ak sa bëgg lu baax moo tax nga ne dangay dem liggéeyi ci. bàjjen gis nga Seynabou mi nga fekk sànq muy foweere liggéey bi ñun ñoo koy partagé ñun ñëpp bàjjen
Rose nag da di xale rek te man kër gi xës naa ba miin ba pare bàjjan ñii amuñu benn problème bàyyi ma rek ma liggéey bàjjan. bàyyi ma rek ma liggéey xale bu ndaw di la génneel arme xale bu ndaw di la génneel arme blanche après mooy indi paaka mu jam la nga dee ñu naan monte dañ doon foo rek de rey na ko kese lay mujje ñun ñu perte xawma rose xawma bula xawma orange waaye waroon naa fee fekk yaayam boo fekkoon yaayam mu xam ne lépp dëgg la. bàjjen ñi amuñu problème bàjjen. dama ne gudd gàtt sax wax ji pour mu jeex mooy liggéey bi danga koy baax. ay bàjjen bu wax loolu yow tamit ñii dañoo baax te man kër gi xis naa leen ba miin ba pare bàjjen bàyyi ma rek ma continuer ma liggéey sama liggéey ndax man toogaay bi bëgguma ci dara liggéey rek laa xam. liggéey bi naan bi danga koy baax loolu nag moom yeggaguñ ci dangay toog ak doo toog yeggaguñu ci. waaye waa maa kokot yow est-ce que xam nga dinañ xeex. lu la jaral loolu tamit. waaye cheveux bi nga ma diggoon blonde bi ba léegi ma topp la ci ay mois mënoo fexe ba jox ma ko. ci sama benn cousine de femme moom ma ko ñaan bàyyi mu sedd jàppal ni beneen bii ñëw mooy dàq loolu maa yow mënuñoo boole. yow sañoo lool de. ay jànk loolu man yow duñ boole xëy suñu diggante. sa cousine soxla ma soxla ak ni ma mel ak yow nga yëkkati ko dem jox ko. bàyyi mu sedd loolu duñ boole man ak yow. waa baax woote yàlla de moo gën bu nit. gaawe ma. Biya Sarr. waaw booy dem màq ba fa daje kaaba gi noo war a def. xanaa ziar. Seynabou Mbaye mi ñu doon waxtaanee démb. waaw moo ngi nii di ñëw. kii de damaa bëgg bu fi ñëwee nga bàyyi ma lijjanti ko à ma manière kii li ma ko bëgg a wax yi su ma ko waxulee du ma am jàmm. histoire bi jaay ma ko rek maa la ko ñaan. ci bàyyi rek ma wax ko li ma ko bëgg ndax ma libéré wu. gis sinon nga li ma ko wax su ma ko waxulee dama libéré wu. yow xam nga ni mënoo lijjantee kii ni ma ko mënee lijjantee wax ma ñaata rek nga koy jaayee wax ma prix. c'est gratuite xam nga laa bëgg bu ñëwee nga waxal ma ko lu muy dégg yaa may dégg te na xiir bi dal te ko ci frais. jeex na. Kumba. Ça va la traîtresse? waaw la traîtresse. Et je peux savoir pourquoi la traîtresse? yow ko yow yow loo ñu jaay jàppal ne loo ñu jaay benn mën nañ ko jënd ñaar ok. Seynabou dama bëggoon xam ndax danga ñoo gën ndey wala yow danga ñoo gën baay ba léegi suñu ñëwee sa kër nga ñuy daajal ay ban li ma ci gën a naqari naan ay Nafi Mbaye moo ma yónni fii Nafi Mbaye moo ma lii yow Nafi Mbaye sa yàlla bu ndaw la wala sa mag la yow organisé tuñu piscine party ba nga ñëw Seynabou dematuñu soirée ba nga bokk ca ba ci suñu association génération 2000 bi sax ñëwatoo réunion yow lan nga ñuy jaay. gis nga yéen ñaan ñi wax ak yéen nag mu ngi bëgg a jot et ça se voit que xamoo leen sens su mag waaw gis nga mag bu matee place am jël place bu yaay ci ay rakam te sama mag ji nag fa fakala macha allah may musa jamakumba seen xolal dañoo féete ci kaw féete ñu ci suuf waaw te gis nga xale bu amee kilifa du dem sortie du dem soirée du dem piscine party xale bu ñàkk kilifa dong mooy jël tànkam bi teg ko ci tali bi di tambaambaalu man doxuma taxawaaluma sama mag ji nag daf maa woo ba ma ñëw mu ne ma Seynabou ma ni ko naan mu ne ma maa la tere piscine party maa la tere sortie te maa la tere taxawaalu ma déggal ko nag toog suñu biir kër pour votre information te d'ailleurs sax nag moom moo ma yónni ni ci ay coursam lay dox kaay ma wax leen heure bi dafa gaaw de te à 25 ans nga commencé jëm mag nag waaw kay. votre information dañuy dem soirée ba mu neex. dañuy dem piscine party ba mu neex. yaa ngi dégg dañoo paan kilifa merci ñun ñooy suñu kilifa bopp ñooy suñu magum bopp lu ñu neex la ñuy def. d'accord man yu xewi yooyu sax laa xamul lan la ay tàggu ay mag yooyu nit ñi dañ ko dépassé. kon yéen ngi ci yooyu ba tey ok. waaw ñun de ñoo ngi ci ñun géwél loolu dañ koo respecté
ma santuma laa yow pël à plus forte raison yow ñeeño bi kon pour lan lii nag kaay ma wax leen nag lii pétard seen xol yi xam naa ko de da ngeen nam sama oto nag bi ngeen di dox seen ay petite course d'accord paasu taxi yaa ngi leen di bëgg a rey mooy pétard seen xol yi jamono waaye xoolalee da ngeen di dee yaa mujjee am oto yaa mujjee am oto yow dimbale ñoo oto seen xunjur xanjar boobu nga xam ne ci paan la dëkk ñu lañ koo soxla naa la xamal leen de kii yow lay waxal de lii nga jéem koo lijjanti yow de xam nga ni kii bu waxoon ak man yaa fi gën a tuuti macha allah ni nga toll moo tax mu sañ laa tiim di la wax lii yow de lay sànni xeer lim la wax bu ma ko waxoon bu doon man rek la ko wax bu ma lu ko songu xeex lu ma la xëy ko dama ni yow lay waxal lijjanti waxuma sax lool gis nga kii buñ ko bàyyi nii day yomb gis nga dañ koy sax dab yow Seynabou yee allo waa Mbassa ci loo ne non démb déedéet tey nga may livré tey waa 6 bi tax rek doy na ak 4 ginnaaw waa rax ci 2 kaay sama xarit bi yow loo jaayul ci réew mi baax yow laa bëgg Mbassa yow say ginaar la waa baax da waa d'accord non yónnee ko man maa ko wax livré ko waa livré ko d'accord allo aw Piki fii soo maa ngi doon wax ak Mbassa non booboo nag gëj naa fa de pour te dire vrai pour ma bañ laa fen gëj naa fa Ama Baldé dama koo bàyyi Ama Baldé dafa commencé bëri ay doom mais bu combat bi jàllee dinaa fa dem loolu tamit koo koy caatu fàllaay waa d'accord xoolal dama yónni woon Seynabou ñu ngi soog a ñëw ak kanam gu triste ndax naaj bee tàngoor waaw baax na maa ngi lay woo ok Nabou Mbaye mais monsieur Diama waaye sa kanam bi sedd na de lan la da nga sonn dem nga ba ñëw luñ la wax waaw nii lañ ma ni ñaari photocopie d'identité ak certificat de résidence 2 photos la benn photo carte d'identité copie ak résidence commerce ngay wàcc commerce nag boo koy wàcc il faut nga takk ba mel ni naanaa bonge protocole yi daa bari nag léegi loo bëgg day yomb mënul yomb de registre de commerce ngay wut boo koy wut nag c'est très normal di nga jaar fii dugg fii génn fii dama laa bëgg a takkal 6 millions comme Dubaï moom léegi porte à porte rey nañ ba kenn mënatul def Dubaï fii ba dangay tàllal ba siin jënd say suufa def sa yu baax déet damay bañ ñu ne dangaa lekk ji laay bañ ëpp naa wax sax dafa commerce ji léegi mieux vaut ñu jàll siin rek ca siin waaya làkk ak ñoom ay cing sini nii xoog si nii yàlla baax na daan daw si naak indi suñuy suba jaay dëgg du neex li laa bëgg dama bëgg nga teel a tàmb liggéey ni man ndax Papa Thione Seck nee na am sa soxla lamb sa poos faj ko ci sensé jar naa liggéey ba dee dëgg neexul sax man waaw kay li laa bëgg may sa jama Kumba Seen surtout El Hadji Badara Mbaye Kaba bi waa lan la toujours rose encore rose man problème rose ba ma commencé dépassé rose ak maa xadi seen coow li xam nga lu mu jur tantay maa xadee fi ñëw waxuma lu ko neex nag yàq nañu lu bon ñun famille bi yépp ba pare tegal si ni suñu yaay bu ñu yarul moom moo ñuy yar déggum tantay maa xadi nee na suñu yaay bu ñu yarul moom moo ñuy yar Nabou Mbaye jàngal naa la yar jàngal la ne la dangaa war a respecter mag mais ñun surtout El Hadji Badara Mbaye Kaba yi Mbaye Moussa Diama Kumba Seen Mbañ Ngoli Fatima jooju borom ngaay Birama Ndeta yàlla borom ñetti Birama ki dem ci fukkeelu ajam ak benn ba mu sëggee màkk siggiwul Badara Mbaye Kaba amul sët bu ñàkk fayda amul sët bu manqué yow rek ko Habib Sène yow sëtu Badara Mbaye Kaba bu mag bi yow rek ko Badou Mbaye yow rek ko Abdou Diop
yow rakku Habib Rasoul yow jarbaatu Mam Thierno mi nga xam ne mooy sëtu Mansour Mbaye mu mag ci kan nga jëlee ñàkk fayda nee naa la nga yaru de waaye bi mu duggee waaxu baatare ay tànkam ñëw fekk fii sama yaay jurul doom ju mu yarut Rose nag da di xaleel te xale yàpp barma la lu mu duf la de du tere day ratax yëfi xale rek lay def la mu tolloo rek la def boobu nga waroon a sol dàllu Nafi Mbaye nag affronté ko jàkkaarloog moom xamal ko kan moo ñu jur ñun xamal ko fa ñu bokk ñun réew mi kuñ fi gënul daa yabaate day mag mu yabaate ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi koy ñaan yàlla na waaxu fekk si fi Nafi Mbaye et bu boobaa dina xam ne fekk na fi taaw bi ma taaw man sama yaay kenn du ko dépassé tamay moom xanaa ma jaay la sama kii Nabou Mbaye dama bëgg su ma fi nekkatulee nga toogee sama place du ma dépassé kenn waaye bu dëgg jotee danaa la wax ñeenti dëgg yoo xam ne ba bufti bi di wal nit dootu ko dëgg ci àddina matal amal fulla amal fayda amal ngor lii laa bëgg lii laay xaar ci yow dégg nga ma bu baax dégg naa waaw kay Mbaye monsieur Diama ko ma sëñ Badara Mbaye kabaay sama ko bëggee noonu laa koy defee Ayda Mbaye suñu yaay ma Nabou Mbaye sa turandooy suñu yaay Ana Mbaye bu magay suñu yaay Rasoul Mbaye suñu nijaay moom la ñuy jooy ba léegi noppeeguñu famille bu baax lañu bokk xam nga li waral may tagg samay maam fu ma toll parce que dañoo bokk fu baax day jot fësal fi ñu bokk seng-sengay suñu maam lëg Daawur Mbaye sama maam kakaaw xam nga lu ma bëgg nga jug ndànk dem defari ma was pu ne moom loolu kay déggoo ma de suite lay doon wuyu ma ta koy tàggu nekk ko singa jëm dem porte à porte te Chine bala na leer